waaw li tax ñu ñëw fii moo di den di ay doomu Sénégal di ay doomu diine te réew mi sénégalais yi ñoo ko moom. loi yi tëralin yi doxalin yi dafa war doon ay doxalin yoo xam ne dafay méngoo gëm-gëm ak pas-pasu sénégalais yi ndax ñàkk fayda weesuwul nga am sa réew moom ka say doom di fa judd say maam ak say maamaati maam def fa ay jaloore yu am solo nga sàggan ba jàmbur boo xamee ne xamoo fu mu jógee xamoo lu mu doon xamoo lu mu gëm te la mu lay wax bokkul ak benn yoon la nga xamee ne moo tax sa réew doon sa réew nga ñàkk fayda bàyyi la nga yoroon démb bëgg ko fekki. il faut que sénégalais yi xam ni lii dafa interpeller sénégalais bu nekk problème de culture la problème de jikko la problème d'éducation la waajur wu nekk da nga war a dellu ci say njaboot nga yar leen xàmmee leen ñu xam ne islam la ñu am diine la ñu am ngëm-ngëm la ñu am pas-pas la ñu am. réew mii ñu bokk tamit ab ku fi xamee ne dañ la fi jox pouvoir nga sàggan ba defe ne ab tubaab moo la koy jox boo nekkee ni tuuti war ngaa xam ne pouvoir bu tubaab di joxe ci Sénégal gii pouvoir boobu du liggéeyal Sénégal du jàmmal Sénégal. man Cheikh Bamba Dièye doole goo xamee ne ab tubaab daf koy joxe pour ñu defal ko ay bëgg-bëggam doole googu dara laa ci soxlawul. pouvoir boo xamee ne du jëm ci pouvoir buy liggéeyal Sénégal di saxal ngëm-ngëm ak pas-pasu sénégalais pouvoir boobu awma ci itte parce que ñun. sa tàmbali ba ay juddit lañu ca mujj ga ay juddit la ñuy doon te bis dinañu ñëw dinañu génn àddina gi taxaw ci suñu kanam borom te lépp lu ñuy def dañ ko war a seet man du ma fekk lu yàlla xaraamal mutlaqan ma naan sama dund gi dinaa sàggan ba bokk si ñi nga xamante dañ koy saxal wala di ko bayal waar. président Cheikh Bamba dafa gis nañ ne jotaay bi li ñu yàgg gis nañu benn représentant institution yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ngànk ko kenn ci ñoom teewul ngir sax wan ne ñun li ñuy xeex ànd nañ ko ak ñun te tey ki ci gënoon àdduna bëgg nga tey ab imam taxaw la ñuy magnifier sa teewaay ak sa bokk nga ci président parti bi nga xam ne moom moo signé li nga xam ne mooy pétition bi loolu lan nga xam nga loolee lépp jàpp naa ni sax ñoom ñëpp xam nañ ni nguur jigéen baaxul waaye ñoom dañoo am faiblesse muy nguur gi ak lenn ci acteur politique yi complexe bi ñu am dañoo jàpp ni ci Sénégal gii boo ko am fi pouvoir foog nga wax li neex tubaab bi te loolu musiba naaru lay la. On ne peut pas aspirer diriger des Sénégalais avec une identité étrangère ou en pensant que le pouvoir au Sénégal est donné par des étrangers. xam nga kooku ku ko jox sa nguur ku nekk du la liggéeyal du la sàmmal sa ngëm-ngëm du la sàmmal sa pas-pas la mu lay sàmmal mooy bëgg-bëggi tubaab bi taxawaayu tubaab bi yéenay tubaab bi te ñoom bu seen bëgg-bëgg sottee mooy suñu alkande ci àddina mooy suñu alkande ci àllaaxira te àddina ni gii nag dara jarul ab jullit wala woy ngëm fekk li yàlla wax mu tekk fale fekk ay tappalekat yoo xam ne gëmuñu dara àddina bànneex lañ ko jàppee la ñu gëm nga bëgg ko gëm loolu musiba naaru lay la il faut que les gens soient sérieux na nit ñi am fulla te am fayda man dama ni doomu koo mën a doon ci réew mi war nga am gàcce di dund ci Sénégal goo xam ne dañ fiy daganal ngóor jigéen loolu dafa war a leer nañ et ça ne se négocie pas amul négocier amul masla parce que du réewu tubaab nekkuñu France nekkuñu Angleterre nekkuñu États-Unis Sénégal njaay la ñu nekk fii dafa am lu fi daw ak luñ fi dul nangu ngóor jigéen duñ ko fi nangu un point un trait. waaw mu mel ni dafa am fu ñu waroon a bañee te bañee wuñ fa te ñu bëri ñu mel ni yow ku mel ni Alxaaji Sidi Lamine Niass radiyallaahu anhu taxawoon ne déet ba ñu waree ne déet te mel ni loolu yëpp foofu lañ ko roofoon. waaw xam nga gis nga yooyu yëpp mooy rek parce que nu tànn gi ak ni ñuy tànnee ci njiit yi ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksifin fasal nee na ku aju si ko mat daal di mat ku aju si ko matul daal di matadi njiit lu mat mooy njiit li xam li Sénégal bëgg mooy xam li fiy jaar yoon ak li nga xamee ne deesu ko fi nangu njiit lu mat mooy koo xamee ne dafay xam ni Sénégal gii diine moo ko ëw leneen lu dul diine nit ñi amuñu ci soxla nit ku mat mooy koo xamee ne boo doon dem ba Washington wala ngay dem Pékin wala ngay dem Moscou kenn du la yàpp kenn du la xoqatal kenn du la jaay doole kenn du la tiital ba nga bàyyi say ngëm-ngëm di toppi ay ngëm-ngëm yoo xamee ne du sa bos loolu mooy njiit lu mat te njiit loolu manqué wul ci réew mi il faut que Sénégal yi am fu lay ràññee leen. soxlawul pétition projet proposition de loi la war a doon waxuma la pare mais bind proposition bi si boppam dañ koy def muy benn xam nga waxuma la pare mais bind ko dañ koy gàddu bind ko yéen ñii sénégalais yi nag ngeen taxaw seet kan moo naan déet ba pare parce que loolu problème bi loolu la dañuy bind projet bi proposition bi yóbbu ko ndax amoon na fa dañ koy bindaat rek yanu yóbbu
bu boobaa dina leer ci kanamu Sénégal yëpp kan moo ni waaw wala kan moo ni déet bu ko defee yéen sénégalais ngeen xam.